ginnaaw ndam li nga xam ne commune bu Mbadiane am na ko ci élection yi ñu génn loolu kat tax na tey jii ñu daje fii ci mairie bi ngir delloo njukkal mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci commune bu Mbadiane waaye kii di monsieur le maire Djily Thiam kat yëkkati na ay kàddu xamal bu baax kii di président Macky Sall depuis 2012 ba tey moom mooy gagné fii di commune bu Mbadiane loolu kat war naa tax mu delloo njukkal bu baax a baax lii di commune bu Mbadiane ci seen ay yitte ñu teewlu seen i kàddu. Benno Bokk Yaakaar bu Mbadiane maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm. di leen wax ne dañoo duggoon ci ay élection yàlla suturaal ñu am ndam nag kenn du tëdd am ko da ngay ñafe am ndam yàlla suturaal nañu def nañ la ñu war def yàlla jox nañu ndam mooy sant nag Benno Bokk Yaakaar bu Mbadiane yëpp di sant population bi ji góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi kilifay diine ñi. leneen la ma cee dolli it mooy di interpeller président de la république di ko wax ne ñun commune Mbadiane amuñu kudul Benno Bokk Yaakaar te mooy suñu njiit en tant que président de la république depuis 2012 ñun ñoo ngi gañeel président de la république te am nañ loo xam ne nag manqué nañu ñu bëgg ko te kenn mënuñu koo may ku dul moom kon ñu ngi lancé appel président Macky Sall ñun yow la ñu àndal te it ba suba ñu ngi sa ginnaaw lépp ne moom la lu noonu moom la te it dañuy wax ne suñuy doléance yaakaar naa ne yàgg naa ñëw ci yow bi ci jëkk mooy tali bi jógee Touba Belel jaar Mbadiane dem Daarul Wahab kër Soxna May jóge fa dem Saam Yabal kër sëñ Moussa Falilou jóge fa dem Touba Mirina kër sëñ Mamadou Bachir moom sëñ Fallu jóge fa dem Touba Ndoyen loolu doléance la boo xam ne yaakaar naa ne fàttewoo ko ndax audience bi ñu amul barki dem rek wax nañ la ko ñu la koy fàttali te lu toll ba tey lu toll ne poste santé commune Mbadiane nga xam ne ci biir ci siège commune bi nekk amul ambulance kooku doléance la boo xam ne président ñu nga koy sàkk nga jàppale ñu fi leneen la ci des comme que yi ngay joxe ndombee tànk yi ngay joxe am nañ ay xale yoo xam ne mën nañ ko yor ci commune Mbadiane te amuñu kenn ku dul parti bi la ñuy xëyal moom la ñuy gontal kon bëgg nañ wuti leen ay xëy jigéen ñi soxla nañu ay projet yoo xam ne ay financement ñu jox leen ko ñu liggéey li ñuy wax daal fii ci commune Mbadiane gudd gàtt mooy président ñun dañ laa gañeel depuis 2012 suñu gañaay li nag la may wax di ko lancer appel ñëpp di xam ne suñu ndam lii suñu ndam la ñun ñoo ko moom. may sant nag bu baax nag sama moromi maire yi nga xam ne sama nawlay maire yi nga xam ne am nañ ndam di encourager ñi nga xam ne it yàlla dogal dañoo perte di la xam ne kii gagné yaay perte kon nañu wutiwaat leneen la ca dooleeku daal man sant naa président de la république ak mbooleem gouvernement bi mu àndal di sàkku nag mu jàppale ñu ci suñuy doléance sant nag tous les responsables de commune Mbadiane waxoon naa ko avant may ñëw ci presse bi ñun ñoo am yéen man fekkoon man jiite man maa doon am ndam damay wax ne ndam li tudde naa leen ko kon yéen a am ndam man awma ndam yéen commune bi responsable politique yi yéen a am ndam sant nañ leen gërëm naa leen yàlla nañu yàlla boole defal jàmm ay échéances ngi ci kanam lépp lu dikk pare naa pour man ni ma defoon ci élection yi ne leen ñëw leen toog ci taabal bi nu ngeen wax d'accord naa ci loolu laa fas yéene doxee ba fa yàlla mel sama mbir jërë ngeen def maa ngi sant. am yoo xam ne si ne Djily tudd na ko am na yoo xam ne si ne des na ba tey muy route bi nga xam ne si ne moo jógee Daaru Moussi jaar Daaru Koso Dulungel Tingiti Taïf Diop Touba Belel ak route bi nga xam ne si ne moo jógee Daaru Moussi ba Daaru Minam Pet la ca des mooy wax ak président de la république ci élection yi ñu génn ndax defe naa Benno Bokk Yaakaar am na majorité boo xam ne si ne kenn dootu ko laam-laamee fii ci Sénégal loolu nag li ko may mooy monde rural bi monde rural boobu nag dañu gis ay nomination yoo xam ne si ne dañuy juddu te ci ville yi lay jëm muy lu mel ni gouvernement bi directeurs généraux yi PCA yi ba ci conseil technique yi te monde rural boobu bi ñu demee ba nga xam ne si ne daf ñoo sonn ñoo daaneel Abdou Diouf bi ñu demee ba sonn ñoo daaneel Abdoulaye Wade boo dee xool nag monde rural boobu tey ñoo jox majorité président de la république muy Macky Sall ndax tey bu dee ville yi soo xoolee ci ville yi yëpp daf ko perte kon même monde rural boobu nga xam ne si ne tey ñoo ko may majorité li ñu koy ñaan mooy bu ci gouvernement bii di ñëw mu fexe ba monde rural boobu am ci ay ministre am ci ay directeur am ci ay PCA la ca topp muy suñ commune di Mbadiane dafa nekk commune boo xam ne si ne ñun dañu gëm président de la république depuis 2012 di ko gañeel ci chaque élection yoo xam ne si ne lu mu métti ak lu mu difficile dañ koy gañe
te ay nit ñoo fi nekk yoo xam ne si ne ñoo am ay diplôme lañ te gisaguñ ba tey seen bopp ci biir gouvernement président de la république ak ci li nga xam ne si ne moom lay nommé kon vraiment ña ngi koy ñaan gouvernement bii di ñëw wala directeurs yi wala PCA yi ñu geesu ci commune de Mbadiane surtout l'arrondissement de Darou Mouhty. su fekkee da ngaa nekk ñu teg la ci commune te élection yi ñëw nga gagné ko mosoo perte benn élection loolu ndam lu rëy la surtout ñun ñu liggéey ci biir mairie bi waaye président danoo bëgg mu geesulu comme ni ko ñëpp waxee rek foofu laay waxee ndax ku ne boo sañal la ngay liggéey nga gis ci sa bopp gis ci sa ñi nga xam ne ñoo lay jàppale muy sa sag nekk lu rëy ci nun li ñëpp wax rek laay wax man bu ñu sañoon fii jigéen ñi wax dëgg yàlla ñu ngi ni toog subaa guddi amuñu noflaay amuñu lenn lu ñuy def te ak suñu benn boo xam ne financement la boo xam ne mos naa ñëw fii ci biir commune Mbadiane jigéen ñaa ngi ni toog lu ñu ma bàyyi may bëgg nañu ko ñu jox ay projet financé ñu liggéey comme ni ko sunu moroom yi jigéen yi di ko liggéeyee ñii dañoo toog rek amuñu benn métier bëgg nañu sunu courant bi ci biir Mbadiane ñu dolli na ko ndax fii mooy seesu commune bi bëgg nañ ko jàppale xale yu góor yi ñu liggéey comme seeni morom ndax li seen morom yi am yépp mën nañ koo am ku nekk ci commune nag di fa liggéey boo sañan dinañ la defal loo xam ne lii loo yóotu jàpp ko di nga am ndam ca la nga nekkoon diggante Ndoyeen Belal Touba Mirna ba Touba Mbacké tali la boo xam ne képp ku fi jaar saw yaram di daw te loolu bis bu ñu duggee ci oto yi bay dem dañ ñu koy wax ba sa noppi di booy fi ñu nekk muy commune Mbadiane nga xam ne ñoo gagné te comme ni ko suma naataango yi jiitu wax nañ ko depuis 2012 opposition mosu fi gagné toujours victoire parti au pouvoir suñu commune jeunes yi participé nañ bu baax ci victoire son excellence Macky Sall jigéen ñi aussi ñoom kenn demul ñu des comme niñ koy feeñale ci mbootaay yi liñ koy feeñale ci daayira yi feeñal nañ ko ci élection yi participé nañ bu baax ci élection yi di féliciter aussi les chefs de village di ci jiital bu ma ci tuddee le président seen collectif mu di sëñ Moustapha bu Taïf tudd naa ñëpp ñoom itam gis nañ liggéey bi ñu def ci biir campagne yi ak ci biir élection yi di ñëw rek comme ni ñu ko waxee ñun dañoo jógoon am lu ñuy président Macky Sall sant muy fexe ba élection yi ñu am ko ci jàmm ak salaam ba noppi gagné yàlla suturaal nañu gagné nañ kon li ñu doon sàkku ci ñun def nañ ko ci à la manière aussi ndax bu ñu seetee différence de vote bi am ci élection yi c'est presque la même différence de vote de voix bi am ci élection yi génn mooy locales yi kon ñun gagné wuñ gagné bu ndaw gagné bu mag lañ gagné beneen bi aussi kon suñu gagné ca am nañ ay doléances yoo xam ne si yàgg nañ di ko jàmbat commune Mbadiane mën nañu wax ne jeunes yi dese nañoo gis seen bopp ci les politiques de l'emploi et d'employabilité yi nga xam ne son excellence teg na ko te ñu gis ci vraiment njëriñ li ak impact positif yi mu am dañuy dollee ñaan président jeunes yooyu ils sont aussi compétents que yeneen jeunes yi nekk Ndakaaru yu nekk feneen kon ñi ngi ñaan ñu gestu leen ba nga xam ne si plan de communication bi nga teg di ko tuddee jokkoo ak Macky ñooñu aussi jeunes de Mbadiane dañoo bëgg a jokkoo ak Macky bu ma waxee ba bàyyi en tant que enseignant ca tudduma CM bi nga xam ne si nii c'est une vieille doléance d'ailleurs maire mi ngi ciy dox mais dañ la koy fàttali ndax dañuy jàpp ne foofu dana fa gën a gaawee commune Mbadiane presque boo xoolee à l'instar des autres communes moom benn rek jàpp naa ne moom rek moo fi fief communal bu amul CM te loolu impacté na négativement ci njàngum xale yi taux de perdition bi taux d'abandon bi taux d'achèvement bi yooyu yëpp dafa élevé parce que xale yi suñu jàngee ba am fii seen entrée en sixième am seen certificat pour ñu dem ci yeneen dëkk yi attache dafay jafe fu ñu nekk dafay jafe wala conditions yi ñu fay nekkee dana tax bu ñu demee ba ci biir dañu bàyyi kon président c'est une vieille doléance encore bëgg nañ CM ci commune Mbadiane. président de la République ñun suñu jeunes yi nga xam ne ñoo nekk commune Mbadiane dans les 46 villages yi nga xam ne mooy 46 villages yu commune bi ñun jeunesse bi vraiment 2012 ba léegi ñu la jox majorité présidentielle Assemblée nationale les maires et tout mais ñun jeunes yi si suñu bopp si sa gouvernement parce que ñun bokkuñ jeunes yi jël gaal bokkuñ si jeunes yi jël ay xeer di xeex si mbedd yi bokkuñ si jeunes yi nga xam ne si ñoo toj ay oto bokkuñ si jeunes yi nga xam ne si ñoo toj si réseaux sociaux yi ñu saagaat ak tayoo ka def yooyu bokkuñ jeunes yooyu ñun ay jeunes digne lañ ay jeunes responsable lañ ay jeunes yu am fula lañ ay jeunes yu am fayda lañ kenn duñu manipuler waaw kenn duñu manipuler am na une opposition bi nga xam ne moo fi nekk ñu koy wax Ousmane Sonko yaakaar naa ne ni perte bi nañ ñëpp la population Sénégal tout mais ñun jeunesse su commune Mbadiane bokkuñu ci ñu bokkuñ ci jeunes yooyu noonu
ñun ku ñu gis xam ne ñu am fayda lañ ñu am fula lañ mais président depuis 2012 ba léegi lu wax majorité tout foo woote ñu wuy la fa loo wax ñu fekk la fa loo bëgg ñu defal la ko bon nag ñun jeunesse bi nga xam ne ñooy commune Mbadiane ci tur jeunesse bi yëpp pël séeréer olof tout ci laay wax ñun soxla nañ ku ñu jàppale ku ñu teg loxo si toutes les formes yi nga xam ne si moom nga def projet yi ngay def benn ay sàmm lañu diwuñu ay gaal demuñ fenn dañuy sàmm dañuy bay dañuy fi lay noor fi lay naat am benn liggéey pour mbay lañu am ak sàmm bon nag li nga xam ne si mooy gën a priorité si ñun mooy jeunesse si commune Mbadiane bi fi nekk nga jàppale leen si liggéey boo xam ne si mën nañu see jàpp bay dugg si ay gaal bay dugg si ay tey oto nga def yëf soo fexee nag ba président nga jeunesse bi nekk Mbadiane wan la ginnaaw ñàkk nga da nga ñàkk commune Mbadiane. ndax Macky moom xam nañ ne ñun 46 villages duñ fi wàtteel kenn ku dul Macky Sall ñun chef de village ñun chef de village yi Macky Sall dañoo defal lu ñu kenn deful moo tax dañ koy defal lu kenn amul ñun ñëpp dañoo manko pour rek mu gagné suñu commune ñu topp ci suñu ginnaaw maire nag 46 villages yëpp ñu ngi ci ginnaaw maire fu maire joxoñ fa leen joxoñ fu président jëm fa leen jëm ñun amuñu ku dul président waaye nag nañu delloo suñu wata bi loolu rek moo desee ñu pour oto bi dong lañu desee ñu oto bi dong bu ñu joxee oto bi daal lépp yegg na mooy oto bi nga xam ne Laay Wàdd dañu koo joxoon bi mu toogee mu jël ko mooy oto chef de village boobu dong la ñu desee mi ngi ñuy fay weer wu dee ñu fay ñu waaye nag dañuy am soxla duñ mën a dem kon nag nañu delloo si waat suñu oto bi ñun daal loolu dong moom lañu dese ci moom waaye lu mu bëgg suba ba ngoon rek ña nga ca moom jërë ngeen